yàllaawu yaa man la. alhamdulilah nañ sant yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa ñuy cër bu mën fekk tey kaw suufa kaw ak yoon alaxira nañ sant bu baax a baax a baax nag sant Sëriñ Tuubaa rek sant Sëriñ Tuubaa محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا وهو الذي سميته لا إله إلا
déglu ko itam jëfal ko li mu war a jëfloo lii nag mooy li ñu war doon bàyyi baax lan la doon jëfloo daal mooy yëkkati turu yàlla bi yëkkati nañ ko la ma waxoon it mooy buñ nañ ko tàmbali 4 heures pile waaye bu 4 heures pile jotee nañ teg turu yàlla bi léegi nañ teg turu yàlla bi te delluwaat ci liggéey bu ndigal jeexee delluwaat ci liggéey bi rek moo fi nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah waaye nekk na tàmbal ay loxo
إلهنا نقرأ وعافنا واغفرنا وارحمنا يا حي يا قيوم آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين بهوائنا من الكافرين يا مولانا وكن معيذا لنا من شر حسد مع شر الهم وشر سن وشر القلب انسان وفاجر وصواب آمين يا رب يا رب خير آمين يا رب آمين yàlla yaa man la. alhamdulilah nañ sant yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa muy cër bu mën fekk tey kaw suufa kaw ak doon alaxira nañ sant bu baax a baax a baax nag sant Sëriñ Tuubaa rek sant Sëriñ Tuubaa سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا